Serigne Saliou. jërëjëf. te leen ko seere yéen ñëpp. góor ak jigéen. waaye dama leen a bëgg a yëgal ni accident foo xam ni day laaj ku ne ci doon gën a teewlu ndax ak taalibe day ànd ak xam-xam taalibe gi moo xam-xam bi du jeex mukk ñu di ko jàng waaye dañu cee toll foo xam ni laaj na ku ne xam ni xam nga dangay daw ba yàgg nga dégg ju naa saxaar gaa ngi ci vitesse de croisière le train est en vitesse de croisière oto dina daw ba mu mel ni dina àgg ci vitesse foo xam ni ku ne na xam ni bii oto li muy daw bari na mel na ni suñu taalibe gii ci diggante ak taalibe ak xam-xam ak taalibe ak xam-xam xam-xam bu yàlla boo nee xam-xam bu yàlla ngeen xam-xam bu Sëriñ Tuubaa lay wax ndax duñu ñaar yéen xaw ma ñan moo leen di bett waaye ku leen wax loolu yéen du leen bett ndax doxin wi boobaak léegi njàng bi foofu rek la ne ak doon foo xam ne nag ku jafanduwul dina mel ni di nga daanu ndax doxin wi mooy jàng bi lim ne ndax faw ñu sax ci jàng muy ci taalibe muy ci xam ki nga xam ni moom la topp moom la naan muy Sëriñ Tuubaa ma bëgg ngeen xam ni àgg nañu ci foo xam ni ku ne ci yéen lu mat ñaar fukki fan a ngi nii ba ñu tàmbalee dugg ci cër yii mu Sëriñ Saliou jox te ñu tàmbali ci dugg di ko leeral ba ñu ci duggee ak léegi noo ngi ci vitesse soo xam ne nag ku yebu jafandu ndax defaru taalibe ngi ci waaye yokku ci ab xam-xam a ngi ci dañoo taxaloo ku ci tardé dabu dina jafe na ngeen góorgóorlu te gën a teewlu bu fekkee di enregistré ngeen waxtaanu Sëriñ Saliou Samb bañ tàmbalee ci mbubbi Sëriñ Tuubaa yii nga xam ni moom la mu Sëriñ Saliou jagleel te man mii nga xam ne man lañ ko jagleel cëg jaal biir mënu ba xam sax mooy lan dëgg la tàmbali daal man sax bopp am lu ma xam yéen ñii tax am nañu tàmbali ab lu ñu xam waaye damaa bëgg ñun ñëpp du xamandoo ndax amul lu féete kaw yoonu yi nu nekk di yoonu murit lii ci Sëriñ Saliou wax ne ay mbubb la yu Sëriñ Tuubaa yu ma jagleel da ci amul lu fa yegg amagul lu fa yegg danoo gisagul lu Sëriñ Tuubaa jàngale lu ko féete kaw
te dégg ngeen Serigne Saliou Samb ci biir loolu nee na bu nu yaakaar ni fa ko Serigne Touba ajoon fa la yem luy dox la luy dem la am wal la day am wal une onde qui coule taxawul fa mu waxe woon bu leen yaakaar ni fallu ne ba tey mu ngay dem ku mu rëcc nag danga naa ci laa rek di xool ak a dikk waaye doo dégg dëgg da mu demee ma bëgg nu fabuwaat te ku ne nu ngoo dégluwaat te di ko nafar yéen a ngi portable yéen a ngi portable enregistré leen dee leen ko nafaral ni ma koy nafare man bu waxee wax ji muy wax te wax ji di lu yees du lu ta feeñ ndax Serigne Touba bi nga xam ni moo bind mbind bi moom la mu xam la kenn xamul te bu sa am ku nu ko leer la nii muy demee te bis bu set leer gii des ndax li nga ci mën a xam tey bokkul ak li nga ci xam ëllëg te du yem fii di ci ëgsi ak Serigne Saliou Samb danoo musta gis ku du fi yeggale ci xam Serigne Touba ay bind la Serigne Saliou danoo juuj rek Serigne Touba bind bu tibb ci bind yi ni loolee Serigne Touba wax ni moo ko moom jagleel na ma ko man mi ko wax sax xaw ma lu mu léegi laa tàmbali mu di ba gën a leer dànk-dànk leeragu ba nay ndegam man nag la kon man naa am ñëppit ñu man lañu demee ci la boobu fàddal ku ne daa war a mooy te war a déglu war cee taxaw tem war a góorgóorlu ba gën a xam moom ni ma ko bëgg a waxee li bu sax mën naa ko dégg waaye daal li ma bëgg mooy attirer attention ñëpp ci ñu fabu ci déglu waaw boo dégloo enregistrement bi yooyu gone yi bari la ci te day yàq na dégg bi dëgg ñu nga xam dañoo yor doom yu jooy loolu mën ta jàq gone waaye bu jooyee fabul dox ndànk génn waaw nga bàyyi fi sa portable mooy enregistré pour dara bañ laa rëcc fiiw naal ku deful sa bopp ci lii Serigne Saliou Samb yi wax na noonu dangaa war a am portable bu baax boo koy dégloo guddi ak bëccëg boo wéetee boo nee ci bureau ba dee déglu boo nee ca waañ wa tegal sawet boo tëddee sab lal tegal sawet baamu ay wax day gën a tax a xam la ñuy wax ca xam-xam des na ko jàng am loo xam waaye dañ koy def ci nit waaye diñ koy defee ay façon la sëriñ bee ko xam waaye nag ñii mayu attirer seen attention ci ngeen dën koo sàmm bokk na ci dañu gën a fonk di Serigne Saliou Samb yi wax na noonu te dee leen ko nafar maanaam dee leen def répétition dee ko enregistré di ko dégluwaat te lu ngeen ci mënta xam geesul kenn ci sa wet ni ko fii lu mu wax bu leen ko réyee loolu rek laa bëggoon dana wax ci introduction bi bëgg yéen ñëpp ngeen teewlu te koo xam ni ki yor na ci gone gu ndaw koo xam ni day wax day jooy bu tàmbalee rek neen bërit daw ak moom ba fee
mu sedd nga dellu si toog te bàyyi fi sa portable mu di la enregistré yaa ngeen jëf jërëjëfati cuun yaa ngeen jëf jërëjëfati